Salam, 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 guys. Bienvenue sur Galsen Reaction. Et c'est ça, guys. T'as nommé beaucoup de gens dans cette série de familles sénégalaises. Def ci résumé bu ndaw ak ay jangat say dom da nga wara sonu ci sen yar waxatu malak domu jambour biñu la jox moytul tek say dom ci kaw kiñu la yarlo jappé ko mbam badu noppalu en réalité say propre dom nga nek di sank lan la lay wañi yene ñepp jam bëggal ñepp lu baax mëno ma tontu ludul dara tam nañ luñu arranger suñu diiné rek lañuy fulal li ci dess ñu sanni ko feulé nan lañuy waxé ni gëm nañ yalla ba paré di tan ci lan lañ koy déggal ci buñu arrangé téggil sa tank té baña xagn sa dom liko borom bi may ndax mo uppi jamm dem nañ ba goor bu bëggé ku mu bokul ak diiné da koy neub ñak ci yaakar té mën na andi ëlëk lu ñëpp di rëcc kon moytul leen ko légui famille sénégalaise ni lañ koy faral di ragné da fay am kilifa ki ci wara top top ci ba ci ki ci gëna ndaw ñu nangu di déggalanté té di jëfé waxu kilifa jamm am ci kër gi ndax ñëpp doon ben xéet bu nekk ak liko jik ñun nak bolo moy suñu doolé kon nak buñ ko jëndé ak ben yefi tubab ndekete reccu dina fekk jeuf wess ndekete parfois natou dina teggu sa kaw soppi la ci anam bu bax ndekete sa bax soxlo wo diko yamale ci ñila bëgg rek ñepp mëna soxor ñepp mëna bon waye nak du li mom lañu wara tan nañuy jema changer suñu bop bis bu jot don tane lu jafé la kon nak suñu bop war nañu doy seuk ak barké xamna fi li ñu yamale video bi ba benen yoon ñu wax ci leneen du yag inshallah.